بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di fàttali ni suñu tomb yi nga xam ne weesu woon na ci xeeti tomb yi nga xam ñu ngi ko jagleel madxal ila dirasat al fiqh al maliki ñu ngi doon wax ci lan mooy al mazhab, lan mooy al fiqh al islami bu ko borom xam-xam yi waxee lu ñu ci namm. al imaamu Malik rahmatullahi alayhi mi nga xam ne moom la ñuy askanale ngir mi nga xam ne ci la ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala mooy kan ak nan la doon liggéeyale xam-xam. kon suñu tomb ñeenteel ñi ngi ko jëmale ci ummahatul madhabil maliki, maanaam ngiru imaamu Malik ay téere la, ay jàngaliñ la, ay ubbi la, waaye nag dafa am ay téere yoo xam ñooy fondement yi, ñooy base yi nga xam ne ci ñoom la ñu tëbbe leneen lu bokkut ak moom. te yooyu ñooy téere yu njëkk yi ñu njëkk taalif ci ngir mi, te mooy bi imaamu Malik rahmatullah alayhi taalifal boppam ak yi nga xam ne ay taalibeem ñoo ko taalif jële ko ci lam leen jàngal. loolu tax boroom xam-xam yi di wax ni téere yi nga xam ne ñooy ndey ci ngir mi, nga xam ne ñooy cosaan ci ñoom la ñu tëbbe leneen lu bokkut ak ñoom, juróomi téere la. mooy al muwatta lil imaam Malik rahmatullah alayhi ak al mudawwana ak al waadixa ak al muwaziya ak al utbiya. juróomi téere yi ñooy téere yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ummahatul fiqhil maliki, ñooy ndeyu ngir mi, ñooy ndeyu mazhab bi nga xam ne ku bëgg a xereñe al mazhabul maliki day laaj ci yow tamit téere yi nga am ci ak xereñ bu baax a baax, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. kon dañuy jëm direct rek ci ñaar yu njëkk yi muy al muwatta ak al mudawwana. muwatta lil imaam Malik rahmatullah alayhi téere la bu siiw boo xam ne ummal islami yi yëpp xam nañ ko ni nga xam ne noonu lañ xamee al imaamu Malik. muwatta nag ni ko borom xam-xam yi di waxe mooy awalu muallafin fi l islami wa saxa nisbatuhu ila muallifihi. moo téere islam yëpp boo leen dajale woon, al maktaba al islamia muy bibliothèque islamique boo ko dajale woon, téere muwatta mooy téere bi ci mag, mooy téere bi ci gën a yàgg biñ mën a boo xam ne nii mën nga koo askanale boroomam ki ko taalif askanale goo xam ne da nga ciy dogu doo ci am benn sikk sàkk. maanaam loolu tegtalewul ni imaam Malik moo njëkk a taalif, wala tegtalewul ni ñi maasaloon jamono dooruñu woon ay taalifkat. kay am na ñu taalifoon avant moom, am na ñu maasanteeg moom jamono taalif ay téere. ndax jàng nañ ci awalu jaamil xadis wal athar ibnu shahabin amiran lahu umar. waaye nag téere yooyu ñu njëkkoon a taalif am na ci yoo xam dafa agsiwut ci ñun, dafa sànku agsiwut ci ñun ni nga xam ne noonu la al muwatta agsee ci ñun. wala it bu fekkente ni am na yoo xam ne agsi na ci ñun te jiitu woon muwatta wala maasik muwatta jamono, day nekk téere yoo xam ne borom xam-xam yi dañuy sikk sàkk askanale gi ñu koy askanale ko taalif, ndax amuñ ci dogu. am na ñuy wax ni ñoo koy taalif, waaye léeg-léeg ñu askanale ko ñeneen ñu bokkut ak ñoom. loolu tax ñuy wax ni muwatta daal mooy téere bi nga xam ne moo gën a yàgg ci téere l'islam yi, mooy téere bi ki ci gën a màgg. muwatta nag imam Malik rahmatullah alayhi daf koo taalif ci diir boo xam ne nii ni mu ko waxee moom mat na ñeen fukki at. muy wax ni allaftuhu fi 40 sanatan. téere la boo xam ne nii ñeen fukki at la ko bind, diirum ñeen fukki at yi nag mi ngi koy segg di ko setal. nga xam ne bi mu koy door a bind matoon na ay junni ci xadis, waaye nag da ko kon di ko segg di ko setal ba nga xam ne desul lu dul rek 1900 et quelque ci ay xadis ci riwaaya bi nga xam ne mooy riwaayatu Yaxya ibnu Yaxya al-Laysi. loola nag day tekki yitte ji nga xam ne imaamu Malik rahmatullah alayhi joxoon na ko muwatta, nga xam ne toujours bind na ko ba pare continuer nag di ko jàngale ay taalibeem. ci biir jàngale bi nag mu di ko segg di ko setal, di ca yokk di ca wàññi, di wëlbati ak di corriger loo xam ne jar na corriger. noonu la imaam Malik rahmatullah alayhi taalifee muwatta. moom ci boppam muy wax ne bi ma taalifee muwatta it taalifuma ko rek commencé koo jàngale di ko tasaare ci xeet wi. nee na bi mu ko taalifee da koo jox juróom-ñaar fukki faqih di ay boroomi xam-xam ci madinatul munawwara la ko jox, kenn ku ci nekk yër ko bu baax a baax ba gis ni téere bi téere bu wér la boo xam ne jar na mu génn, ci la ko door a génne nag jox ko jaam ñi ñu door koo jëriñoo. imam Malik rahmatullah alayhi bind na muwatta, kon mu def ci biir muwatta ay ahadis yi nga xam ne yu wér la fi moom, def ci biir tamit ay
ubbe yi nga xam ne di ay fatawa ak ijtihaadaat muy ubbe yi nga xam ne saxaaba yi ak taabi'u yi doon nañ ko tontu muy ay masala yu daan xew ci seen jamono ñu cay tontu kon dugal na ci xalaat yi ak dégg-dégg saxaaba yi ak taabi'u yi ñu am ci diine noonu it la ci dugalee xeeti al amal yi nga xam ne nii waa madinatul munawwara doon nañ ko jëf niñ daan jaamoo seen borom te doon nekk ci seen i maam ya nga xam ne ay saxaaba la ñu doon ne woon ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moom moo nekk ci biir Muwatta nag imaamu Malik rahmatullahi alayhi bi mu koy bind am na benn manhaj boo xam ne nii moom la doon jëriñoo te mooy manhaj bi mooy moom li ko tax a jug lenn lu ci nekk daf cee jiital waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day rotal waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana rotal waxu saxaaba léeg-léegi mu rotal waxu taabi'un léeg-léegi mu dugal ci sax aara yi nga xam ne nii sax na ci biir al madinatul munawwara ñu doon koy jëriñoo te loolu gën a siiwee ci al amal comme ni ma ko waxee loolu nag du tax mukk nga yaakaar ne Muwatta imaam Maalik daf cee def ay xalaati boppam ay dégg-déggi boppam nga xam ne téere fiq rek la donte nga xam ne am na ay ijtihaadaat yoo xam ne nii day nur ni ay ijtihaadaatam la waaye moom day leeral ni biñ ko laajee dangaa bari lay wax ci Muwatta al amru al mujtamau alayhi wala al amru indana aw bi baladina aw adraktu ahla al ilmi aw sami'tu ba'da ahla al ilmi biñ ko laajee ni ko xeeti mustalahaat yi ngay wax ana loo ci namm su fekkente ni Muwatta lépp wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala waxu saxaaba yi la wala waxu taabi'un kon xeeti mustalahaat yi nga xam dañ koy faral di tudd ci biir Muwatta te mustalahaat yi li muy tekki mooy day wax ni lii ma yaxal de mooy li nga xam ne moom moo sax ci suñu dëkk bii di al madinatul munawwara lii ma saxal de mooy li nga xam ne moom la waa dëkk bi di jariñoo di ko jëfe te ñu ngi ko jëlee ci seen i baay ak seen i maam ya ñu jëlee ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee loolu ni ko kon xalaat lii say xalaati bopp la wala xalaat waa madina la dafa tontu ni أما أكثر ما في الكتب فرأي فلعمري ما هو برأي ولكن سماع من غير واحد من أهل العلم والفضل والأئمة المقتدى بهم الذين أخذت عنهم وهم الذين كانوا يتقون الله فكثر علي فقلت رأي ما li nekk ci biir téere bi di nuru ay xalaat di nuru ay waxi nit di nuru samay wax man samay ijtihaad ak samay fatawa demewut noonu waaye ay dégg-dégg la ay gisin la yoo xam ne nii boroomi xam-xam yu bare bari ñoo ko wax mu dem ba sax ci xeet wi ñu koy jëriñoo nga xam ne anam googee rek la ñuy jaamoo seen borom amul beneen nga xam ne siiw na ñëpp xam nañ ko al aam wal xaas fu xam na loolu tasaaroo gi mu tas nag moo tax nag loolu su ma koy wax du ma ko askanale keneen dama koy nettali noonu rek mu mel ne ki ab xalaat mel ne ki ab rëy waaye day fekk ni nag wax la joo xam ne wax ju am cislaay la wax la ju am dëgg wax la ju am wéeru waaye bu mu wéeru kon loolu mooy Muwatta ak manhaj bi nga xam ne nii méthode bi nga xam ne moom la imaamu Malik doon sukkandiku ci biir Muwatta day wax ba noppi fa muy jeexale waxti mu ne wirasatun tawaarasuha qarnan an qarn lii may wax lépp ni amul lenn loo xam ne lu bees la amul lenn loo xam ne dama ko fente waaye ay jëfin la yoo xam ne nii lu ci bokkul wax yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokku ci waxu saxaaba yi bokku ci waxu taabi'un rek lu dul loolu rek ay jëfin la yoo xam ne nii nit ñi dañ koo donnante boroomi xam-xam yi jokkalante ko ba mu àgg ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye nekkul loo xam ne lu bees la bu loolu weesoo danañ soxlaa xam kon ban wàccuwaay la Muwatta am ci biir téere xadis yi Muwatta wàccuwaay bi mu am ci biir téere xadis yi muy manzilaam am na ñuy wax ci muhaddisuun te mooy jumhurul muhaddisiin ñoo xam ne dañ koy tuddee ni moom yées na saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim ci daraja nga xam ne kon day ñëw ci seen gannaaw lan moo tax ñu wax loolu mi ngi dellu rek ci ni ñuy itibaare lan mooy xadis ñoom dañuy wax ne xadis mooy loo xam ne nii dañ koy askane rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mubasharatan amma loo xam ne nii ay marasil la ak ay maqtuaat yooyu moom duñ ko tuddee xadis ñoom jumhurul muhaddisin looloo tax ñu wax Muwatta gannaaw dafa am ay marasil ak ay maqtuaat ak am balagaat yi nga xam ne Malik danaan balaga ni mbir sàngam jot na ma looloo tax moom mënuñ koo yemaleeg saxiix Buxaari ak saxiix Muslim daraja su ko defee loolu wax la yoo xam ne jumhurul muhaddisin loolu la ñuy wax waaye bu ñu xoolee ku mel ne que al-Hafiz Ibn Hajar day wax ni Muwatta lu wér la ci Malik ak képp koo xam ne day roy Malik ci di ixtijaaju di sukkandiku ci al mursal ak balaagat ak ay maqtuaat ndax imaamu Malik rahmatullah alayhi moom day jàpp ni mursal xadis bu wér la niki ay balaagaatam yi tamit xadis bu wér la looloo tax mu yaxal ko ci biir téeram bi moo tax Ibn Hajar di wax ni Muwatta lu wér la ci imaamu Malik ak képp koo xam ne day roy imaamu Malik ci jàpp ni mursal ak munqati ak yu bokkut ak ñoom ñaar yooyu ay xeet la ci xeetu xadis yu wér yi Suyuti di ko tontu daan ni wala di taqib ci wax jooju daan ni Muwatta wér na ci imaamu Malik ak ku topp imaamu Malik ak keneen ku bokkut ak moom comme ñun Shaafi'i yi Muwatta mën naa wér ngir ni
ay mursal ak maqtuu rawatina mursal dana nekk lu wér ñu mën koo jàppee ni ñuy jàppee xadisul marfuu su fekkente ni kibaaru taabiin ñoom ñoo ko nettali wala am na ay qaraa'in yoo xam ne nii ñoo ko dëgëral ba mu dëgër su boobaa mursal day mën a egg ci darajatu al marfuu lan mooy mursal mooy xadis bi nga xam ne nii ab taabii moo ko nettali askanale ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tëb ab saxaabi kooku la ñuy tuddee mursal loolu nag dafa bari ci Muwatta ñenn ñi dañuy jàpp ni mursal eggut ci darajatu al marfuu looloo tax ñuy wax ni mursal kon Muwatta moo yées Sahih Bukhari ak Sahih Muslim ci daraja waaye borom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu nekk ci Sahih Bukhari lépp lu nekk ci al Muwatta ci ay marasil am na ay sanat yu wér yu jokkaloo ba ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax Muwatta lépp ahadis yi ci nekk ahadis yu wér a wér la moo tax Ibnu Abdul Barr góorgóorlu woon na sax di jéem a seet yooyee nga xam ne ay balaagaat la ci Muwatta nga xam ne Malik day wax ni balagan yi te du leeral ka ko wax mu xool ba gis ni yooyu yëpp am na ay silsila ay càllale gu jot ba ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam amul benn dog-dog bu ci am amul kenn koo xam ne ku manqué la kon lépp lu ci nekk lu wér la balaagaat yëpp utaloon na ko ay sanat ba mu des ñeent rek mooy yi ko ci tëjoon nga xam ne tëwoon na ko am mënalu ko utal sanat ba Ibnu Salah ñëw moom moo jéem a ñeent yooyu mu jël ko gëstu ko bind ci ab téere boo xam ne day leeral ni ñeent yooyu tamit am na ay sanat yu wér ba ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom mi ngi faatu Ibnu Salah 646 hijri loolu kon day li nga ciy dégg mooy kon lépp lu nekk ci Muwatta xadis la bu wér la lépp lu fa nekk lépp lu am càllale la ba ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi nag su fekkente ni ñu dul Maliki yi muy jumhurul muhaddisin ak Shafi'i nii lañ jàppee al Muwatta Maliki yi nuñ jàppee Muwatta Maliki yi dañoo jàpp ni Muwatta moom asaxu kitaabin baada kitaabillah rawatina al muhaqqiquuna min al Malikiya boo xoolee Ibn al Arabi rahmatullah alayhi day wax ni al Muwatta huwa al aslu al awwal wal lubaab wal Bukhari al aslu al thani fi hada al baab wa alayhima bana al jamiicu ka Muslimin wa Tirmizi Muwatta mooy cosaan li njëkk mooy cosaan li nga xam ne ci moom la ñuy tëbbe mooy cëslaayu leneen lu bokkut ak moom Bukhari yi nag mooy deuxième bi mooy numéro 2 moo taxaw ci gannaaw Muwatta ku bokkut ak lu bokkut ak Bukhari ak Muslim nag lu bokkut ak Bukhari ak Muwatta mooy ñeneen ñi ñëw ci seen gannaaw muy imaamu Malik ak imaamul Bukhari ñoom ñëpp ci ñoom ñaar la ñu tabax mu ni wa alayhima banal jamii ñeneen ñi ci des ñëpp ci ñoom ñaar la ñu tabax la ñuy wax ku mel ne ki Muslim ak ku mel ne ki at-Tirmidhi rahmatullah alayhi kon Ibnul Arabi moom lii la gëmoon lu bari ci Maliki yi tamit loolu lañ gëmoon ñoom dañuy wax ne Muwatta moom asaxu kitaabin baada kitaabillah comme ni nga xam noonu la ko imaam Ash-Shafi'i rahmatullah alayhi doon wax ni téere bi gën a wér ci téere yi gannaaw bu alquran weesoo moom mooy al Muwatta te loola it wax la ji wér su fekkente ne bàyyi nañ xel ni li ci nekk ci ay marasil ak ay balaagat ak ay maqtuat lépp lu am ay sanad yu wér la yu jokkaloo ba ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon danañ mën a ndongo ni Muwatta moom mi ngi ci rang téere yi nga xam ne ñoom ñooy téere yi gën a wér ci al ummal islamiyya kon Muwatta mi ngi noonu Muwatta wax naa ne it bi ko imaamu Maalik rahmatullah alayhi bindee daf ko doon jàngaleen woo xam ne ci biir njàngale mi ci lay tasxiixe ci lay corriger ci lay wérale léeg-léeg mu yokk léeg-léeg mu wàññi léeg-léeg mu defee mu modifié léeg-léeg ni mu toftale bunt bi léeg-léeg mu changé ko léeg-léeg mu dugal ab xadis fii léeg-léeg mu génne ko yóbbu ko fële looloo tax riwaayaatu Muwatta yi wuute kii day ñëw jàng ci imaamu Maalik mu jàngale ko nii kii ñëw mu jàngale ko nii kii ñëw mu jàngale ko nii loola nag ci lañ amee ci jamono ji ngay gis Muwatta am ay riwaayaat ak nu sax ay version yu bari yoo xam ne benn bu ci nekk day wuuteeg moroomam donte nga xam ne bi ci gën a siiw mooy riwaayatu Yahya ibn Yahya al-Laythi wala riwaayatu Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani solo si nga xam ne Muwatta am na ko te mooy nekk gi mu nekk ndey keneen ku bokkut ak moom tabax ci kawam looloo tax boroom xam-xam yittewoo woon Muwatta ci sarx ko ci leeral ko ci di ko jàngale ci di ko jëfe liñ ci bind ci téere ëpp na téeméeri téere ak juróom fukk lu mat 150 téere yoo xam ne yenn yi day sarx Muwatta yenn yi di ko tënk yenn yi day ñëw di leeral ay góor yi solo Muwatta rijaal yi ñooy ñen di jéem a jàngale yenn yi ay dictionnaire la ci biir Muwatta di leeral baat yi di firi ñenn ñi di ñëw di xool
li nga xam ne moom la ñuy tëbb ci biir Muwatta nga xam ne shuruux yi ñu ko sarxa ak ixtisaaraat yi ñu ko defal Muwatta kenn xamul nu mu toll donte nga xam ne borom xam-xam ñu ngi koy tënk ci lu jege ñaar téeméeri téere kon cosaan lu njëkk ci cosaanu ngiru imam Malik rahmatullah alayhi mooy al Muwatta kon loo ciy dégg Muwatta madhabu imam Malik mazhabu mabniyun bi dalil ngir la moo xam ne dañ koo tabax ci kaw dalil dafa am cislaay boo xam ne nii moom moo tabax masala yi ci des masala yépp gannaaw ba Muwatta ci moom la ñuy tëbbee di ci saxal suñuy atte kon ngir la moo xam ne nii lépp dañ koo tabax ci kaw ay dalil kenn amul droit ñëw taxaw di wax ni Muwatta mazhab imam Malik mazhab la boo xam ne bu raflewu ci dalil la déedéet demewul noonu kon boobu mooy téere bu njëkk ci téere mazhab bi beneen bi ci des mooy al mudawwana donte ñi nga xam ne ñu ngi koy askanale li Suxnuun waaye téere la boo xam ne mën nañoo wax ni meññin la meññitu ñeenti nit la téere al mudawwanatul kubra mooy ndayu mazhab bi nga xam ne boroo xam ne dañ daan wax ni umdatul iftaai wal qadaai fi l mazhab al maliki mooy nday li nga xam ne ci moom la ñuy sukkandiku di ci dimbalikoo ngir mën a ifta ngir mën a atte ci biir ngiru imam Malik rahmatullahi alayhi nga xam ne daan nañ wax ni sax ku mukkulul mudawwana yow doo am maliki wala ku mukkulul am mudawwana amuloo droit di wax di ifta wala ngay qada di atte wala ngay tontu dara mudawwana nag ni mu demee ak nan lañ ko taalifee mudawwana ku ñuy wax Asad ibn al-Furat mooy ki nga xam ne ni ab Tunisi la demoon ci almadinatul munawwara di jàng fekk fa taalib imam Malik la woon mu jàng ci ibnul Qasim waaye nag dafa jóge woon demoon Iraq ca Muhammad ibnul Hasan al-Shaybani ak Abu Yusuf ca Ahnafiya mu gis ñoom Ahnafi nañuy jàngalee façon ba ñuy jàngale ak façon ba ñuy yaxalee seeni masala mu yéem ko lool neex ka lool ndax dañuy bàyyi xel ni manhaj bi nga xam ne moom la Ahnafi yor ci taqrir al masail ak taxririha day wuuteeg bi nga xam ne moom la waa Madinatul Munawwara yoroon Asad ibn al-Furat nag mu gis bi mu gisee ñoom seen tariqa nuru tariqa jadaliya mu neex ka lool tax na mu daal di jël téere yi Muhammad ibn Hasan al-Shaybani rawatina al mabsuut ak al athar xool fahras ba jël masail yi anawinul masail yi moom la jël bi mu ko jëlee dellu al Madinatul Munawwara ca ibnul Qasim rahmatullah alayhi di ko laaj masala mu ne daf koy laaj naan ko waaw ana lu ci Malik wax waaye nag daf ko koy posé ci anam gi nga xam ne ñoom moom la waa Iraq di posé seeni masala su ko defee ibnul Qasim di ko tontu moom it kon bu Asad danaan ko masala mii lu ci imam Malik rahmatullah alayhi wax ibnul Qasim ni ko masala mii lii la ci imam Malik wax mu ne ko mii lu ci imam Malik wax mu ne ko lii la ci Malik wax lii lu ci imam Malik wax mu ne ko yii Malik waxu ci dara wala yii mu ne ko la ci Malik waxoon fàtte naa ko noonu la ko toppe di ko toppe ba téere mat bi mu matee nag Asad ibn al-Furat daal di jël téeréem daal di dellu Tunis ba nga xam ne fa la dëkkoon commencé jàngale téeréem boobu fonk ko lool nag mu commencé koo tasaare ci xeet bi bokk na ci nga xam dañ koo jànge ci moom Suxnuun mii nag taalib ibnu Ziyad la woon waaye dafa gisoo mu jàng ci Asad ibn al-Furat Mudawwana bi mu jàngee ci moom gis na ne li Asad ibn al-Furat di wax ci Mudawwana léeg-léegi day wuuteeg lam jàngoon ci sëriñam bu njëkk ba ibnu Ziyad ci taalibe imam Malik la loolu def ci moom ak sikk sàkka mu daal jëlaat téere bi mu daal jëlaat al Mudawwana moom Suxnuun dellu al Madinatul Munawwara fekk fa ibnul Qasim ni ko damaa ñëw ngir nga wéralal ma al Mudawwana dama ko bëgg a jàngaat ci yow gaaralaat la ko leen lu ne ma leerlu ba xam nii la ko imam Malik rahmatullah alayhi waxe ñu ne ko bismillah mu commencé moom it di wax di net ibnul Qasim naan ko waaw lii dem lii la ci Malik wax li yenn yi mu ni ko lii Malik waxewu ko nii damaa juumoon wala lii mu ni ko la ma waxoon ne noonu la ko Malik waxe de Malik waxu ca dara yenn yi mu ni ko ya Malik waxoon dara de ya ma waxoon ne Malik waxu ci dara waxoon na ci dara fàttaliku naa ko lii la ci Malik wax noonu la ibnu Suxnuun toppe ba téere ba jeex nga xam ne ibnul Qasim daf ko corrigé waatal jàngalaat ko ci anam goo xam ne mooy gi gën a wér ba mu waajee nag ba bëgg a dellu ibnul Qasim dañu ko soo delloo sa dëkk ba na nga wax Asad ibnul Furat mu soppi téeréem boobee nga xam dañ koy tudde al asadiya na bàyyi boobu te jël bii ba mu demee wax ko nag wax nañ ni bi mu ñëwee Tunis wax loolu Asad ibnul Furat dafa lànk loola nekk wax ju diis ci moom ba tax na ibnul Qasim biñ ko nettalee wax ji dañu téere bi yàlla na bu ci yàlla def barke
nga xam ne téere bi gën a siiw mooy al mudawwanatu kubra li Suhnun nga xam ne téere bi dañ koy askanal imam Suhnun donte nga xam ne ci cosaan Asad ibnul Furaat moom mooy ki nga xam ne nii moom moo ko yaxaloon moo tax Suhnun mii la ñuy askanale téere bi ñuy wax ni muawwalul madhabi ma qad dawwana lida daawhu al umma wal mudawwana comme ni ko suñu sëriñ Arafat waxee ci Rasul Fudal kon kii mooy mudawwana ñeenti nit ko taalif mooy imaamu Malik ay tonti imaamu Malik ay njàngale moom imaamu Malik moo ci nekk waaye nag ci mbindunu Asad ibnul Furaat ci dictée Ibnul Qasim ci corrigé ak wéraluk ak taftalek imam Suhnun rahmatullahi alayhi ay wax imaamu Malik moo ci nekk ki doon dictée waxu imaamu Malik mooy Ibnul Qasim moo ñu doon wax ne lii Malik a ko wax lii Malik nii la ko waxee lii Malik nii la ko waxee kan moo ko doon bind ci loxoom mooy Asad ibnul Furaat amma imam Suhnun rahmatullahi alayhi nag moom dafa ñëw jël téere bi segg ka setal ko wéral ko toftalewaat bunt yi organisé ko bu baax a baax moo tax ñu koy askanale téere bi ñuy wax ni al mudawwanatul kubra lil imam Suhnun rahmatullahi alayhi léegi mudawwana mii nag bi nga xamee ni nii bind nañ ko ba noppi dafa gaaw ci diir bu gàtt rek tas ci mboolem goxi suuf yi rawatina barab yi nga xam ne maalikee ñi nga fa ñu commencé nag di ko jëriñoo ñii di ko sarxa ay sara yu yaatu boo ko ne ci sarxa yu yaatu yooyu nga xam ne ni def nañ ko ci al mudawwana manahiju tahsil li rajraji wala al jaami li ibn Yunus nga xam dañ ko daan tuddee sax mushaful madhab kaamilu madhab bi ngir ni mu yaatale woon wala at tafsira lil laxami wala at tanbihi ala mabadi tawjih li ibn Bashir wala at tanbihatul mustanbata ala masail al mudawwana wal mukhtalita lil qaari Iyaad yi ay téere la yu rëy yoo xam ne benn bu ci nekk ëpp na ay fukki mujallad te lépp dafa jug ngir leeral ngir sarxu al mudawwanatul kubra lil imam Suhnun rahmatullahi alayhi ni nga xam noonu la amee ay boroomi xam-xam yoo xam dañoo jug ngir yaatal mudawwana sarxaka boole koog ay adillaam ndax téere yi bul fàtte ne masala buñ la tuddal rek dañ lay tuddal ay dalilam téere yi benn bu ci nekk nit ni mu watta nekkee téereb xadis téereb fiq noonu la nekkee téereb xadis ngir ni dañ koo dañ cee dëxëñ ay ahadis yu baree bari loola it ñaareelu dalil la buy tekk ni mazhab imam Malik mazhabun mabniyun bi dalil ala dalil noonu nga xam dafa am ñoo xam ne dañoo jug ngir yaatal mudawwana noonu la amee ñu jugee it ngir ixtisaar ko nga xam ne mën ngaa wax ne càllalu al furu' fiqhiyya yi ñuy jàng ci Laxdari ci Cheikh Khalil yépp rek mën nga koo delloo ba ci al mudawwanatul kubra moo tax ay boroomi xam-xam yu bari jug ngir tënk ixtisaar mudawwana ba génnee ci xam-xam bii nga xam ne mooy bi dajaloo ci Cheikhu Khalil dajaloo ci risaala dajale ci mboolem téere yi ki boo ko ci ñi njëkk a jug ngir tënk ko Fadl ibnu Salama ka ci topp mooy at-Tulaytali ka ci topp mooy al-Xawlaani al-Balnasi ka ci topp Muhammad ibnu Abi Zamanayni ka ci topp mooy ibnu Abi Zayd al-Qayrawaani moo ci ixtisaarul mudawwana bu siiw boobu ka ci topp mooy al-Baraaji'i ci tahzib moom it Baraaji'i ñëpp xam nañ muxtasar bi nga xam ne nii def na ko ci muxtasar ibnu Abi Zayd la jëlaat moom tënkaat ko ci seen gannaaw nag la rajulul muxtasaraat ñëw ki nga xam dañ koy tuddee rajulul muxtasara mooy ki nga xam ne ci xam-xamu ixtisaar daf cee xereñe woon lool ñu koy tuddee ibnul xaajib rahmatullahi alayhi ibnul xaajib mii comme ni ko Cheikh Arafat di waxee ajaada fi lmuxtasari al asliyi ra'yan kama afaada fi lfarciyi bal huwa min furuci fiqhin waafi bissaari mac waafirin min al alaaf ibnul xaajib rahmatullahi alayhi dafa amoon ñaari téere ñaari muxtasar al muxtasaru al asli ak al muxtasaru al farci mais al muxtasaru al farci mooy bi nga xam ne ci la ixtisaar muxtasaru at tahzib ci gannaawam nag la Cheikhu Khalil ñëw daal di ixtisaaraat téere yooyu yëpp romboon ak masala yi ca nekkoon yëpp mu dajale ko ci ab téere nag tuddee ko Khalil nga xam ne kon dafa dajale la nekkoon xulaasa ba nekkoon ci mudawwana nekk ci al muwazi nekk ci al utbiya nekk ci al muwatta nekk ci mboolem téere yi nga xam day yaatal ak di tënk al mudawwana nga xam ne kon mën ngaa wax ne Cheikhu Khalil mu téere bii mooy seggitu ngir mi mooy al mashhur fi al madhab al maliki mooy li nga xam ne nii moom la boroom xam-xam yi di sukkandiku ngir mën a ifta ngir mën a ubbi ngir mën a atte it ci ngiru imam Malik rahmatullah alayhi loole kon loo ciy dégg rek ni kon furu' fiqh yi ñu am yëpp rek ay furu' la yoo xam ne yu am cëslaay la ay furu' la yoo xam ne dañ koo tabax ci ay adilla yu leer a leer
kon ñu continuer di leeral di wax ni ngir imam Malik mazhab la boo xam dañ koo tabax ci kaw dalil waaye ngir la moo xam ne dafa am ay al ummahat al masadir al kutub al ula ay téere yu njëkk yoo xam ne yi ñooy référence yeneen yi bokkut ak ñoom yooyu ñu wax ne juróom la bi ci njëkk mooy al muwatta lil imam Malik al mudawwana ak yeneen ñett yi nga xam ne insha allah ci suñu bind bi ñëw danañ ci wax wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala